abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. honorable bokk na ci li régime bu bees bi diggee mooy wàññi li nga xam ne moom mooy njëgu dund gi en tout cas muy la question du coût de la vie que li ci mel ni loyer bi cher na, la question du transport nga lim fi ay jafe-jafe yoo xam ne nga Macky Sall def na ko fi bàyyi ko fi mooy ay endettement ak ñàkk xaalis keesu nguur gi yu ne mel est-ce que bu ñu sukkandikoo ci li nga lim noonu ci ay jafe-jafe mën nañ xaarandi coût de la vie bi daal di wàcc. mënuñu ko. ah bon fan lañuy jaar. saako ceeb 17000 la doon jar wax nañ ko de président wax na ko. saako ceeb am na fay jamono mi ngi jar 15000. tey fi mu doon ça fait 22000. waaw léegi différence boobu noonu fan lañ koy jaar pour maanaam delloo di 15000 francs. en tout cas ci ces régimes bëri na ay fiscalistes boo jëlee. léegi fiscalistes ñoom ñaar maanaam ceeb bi dañ ko war di bàyyi fii ci réew mi di ko dunde loolu mooy seen premier objectif bi ñu war a focal. focus ci fexe ba mbay bi ñuy bàyyi fii li ñuy dunde autosuffisance alimentaire. en riz ak alimentaire yëpp parce que ceeb bi la ñu ëpp lu ñu lekk parce que tey Sénégal à 98% ceeb la ñuy dunde ci ceeb boobu noonu à 78% yëpp dañ koy jëggaane léegi ñoom fan ko doon jëggaane ñoom dañoo dem ba nangatuñ koo jaay léegi li nga xamante ni man moom laa leen di woo mooy dafa am benn programme ak projet bu ma amoon ci sama programme 155 mooy nekkal fi askan wi ni ñuy def ay DAC communal commune bu nekk ñu dugal fa 2 milliards francs CFA woo ndaw ñi delloo leen ci mbay organiser leen aussi ndaw ñi bu ñu amee commune DAC communal bu nekk danañ di mën di bay lu ñuy dund déetu leen gis dëkk taax yi ñu taxaw si tëli yi si fooru si di jaay ba pare ñaar dana am loo xam ne dañ ko mën a dem jaayi ko bitim réew loolu moom la ñu war a concentré 5 ans yi bala ñoo seen mandat jeex liñ bëgg ñoom ñu am ko mais bu fekkente ni defuñu ko tey nga ne yow da nga bëgg a wàññi dund gi fa muy jógee mu yokk am crise entre Ukraine Russie am crise Israël Palestine am crise Israël Iran mais situation boobu noonu yow da nga doon jëli foofu noonu dund rawatina bale bi nga xamante moom lay defare mburu nan ngay def. kon jàppoon ne daal wàññeeku daal mën na ci am. mën non nañu wàññi man bu ma sañoon ma am coût de la vie mais c'est sûr que ni mënaguñ ko mënuñu ko fii may wax yow nii ku ne woon suba dañuy wàññi dund gi mënuñu ko. boo jëlee loi bi moom état bi. loi man sama kër gii ma tabax man état dina ñëw ne dama ne man moom sama kër gii. leb banque courant bi fer bi seer suuf si seer xeer bi seer maçon yokk seen i prix ma tabax sama kër pare état ñëw ne ma kaay wàññi damay lànk man laa wax rek. parce que dafa am loi boo xamante ne mooy li ñuy wax surface courtisée mooy kër gu nekk dafa am valeur ñi fi jot dëkk ko si néew def na surface courtisée pare léegi ban loi la ñuy indiwaat lan war de mooy dañoo war a fexe ba locataires yi jóge si location dem am ay kër. en tout cas gisoon nañ fi programme 100000 logements. léegi 100000 logements yooyu noonu na kii def diagnostic parce que 5 ans yëpp ñu ngi doon 100000 logements fan la 100000 logements yi toll fexe maanaam ba def procès bu nekk nit ku nekk am kër am caabi. loolu laa gëm te loolu laay woote bu ko defee tey ñu def ay logements sociaux yoo xamante ni dañuy wax ni képp koo xamante ni bëgg nga kër mën ngaa am kër ci moyen de 5 millions francs CFA bu ko defee su boobaa nit ñi dootuñu luye ñëpp dem dëkki feneen bañ a xat-xatloo si dëkk yi man loolu laa gëm parce que loolu mooy li ëpp solo pour que fekk nit koo xamante ni dafa leb xaalisam si banque am tabax ay këram nga ne ko waaye li nga leb est-ce que yow li muy fay banque yow chaque mois ñu ne ko banque war nga ko fay 5 millions yow nga ñëw wàññi loo xam ne 2 millions yeneen 2 millions fan la ko borom kër kooku mooy toroxal nit loolu nga gis tey borom kër yi dem a dem bay seen kër yi banque di ko nangu parce que ñu si bari dañu jël engagement ak banque def seen jaay tayli seen kër ni ko chaque mois locataire bi ñu ko calculé ça fait 4 millions lay doon mu ne ko chaque mois daan la verser 4 millions léegi bu ñu ko wàññee ngay verser léegi 3 millions banque bi beneen 1 million bi xam moom nga signante woon ak banque foo ko jëlee yow loolu yaakaar naa mënul am. honorable on avance un peu en tout cas kilifa diine nga nekk responsable mouvement politique nekkal fi askan wi dafay baax ñu koy fàttali ñi nga xamante ne également ñoom lañ tabb ci gouvernement bu yees bi am nañ ci commencé def ay sorties médiatiques ñu ciy nemmeeku yenn kàddu yi mel xaw a niroog en tout cas frisé ay dérapage ku ci mel ni Birame Souleye Diop nekk ministre du pétrole et de l' énergie wala tout simplement ministre de l' énergie et du pétrole mu am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci sport bi moo xam lamb ji moo xam également lii di football bi jàpp ne lii di mbirum parrainage moom personnalité politique rawatina ministre yi moom dañ koy daal di dakkal jur coow lu rëy nan nga gisee
expression wala kàddu yooyu nga xamante ne ay ministre ñu ngi koy jël ci gouvernement bu yees bi te muy jur ay kàddu yoo xam ne nemmeeku nañ ci désaccord loolu lan lay def ci gouvernement bu yees bi. waaw xam nga man kàddu Birame Souleye yi dama ko ñaawlu quoi parce que dama ko naqarlu trop parce que xam nga nit moom dafa am maanaam milieu bu nekk la na fa war a wax ak la na fa war a ni mu war a doxalee daal ci ay kàddu. tey tamit li Serigne Touba di jàngale si Nahjul Xadaa yi mooy ay teggin dafay am solo wut na ci ay kàddu yoo xam yaa ngi ko yëkkati yow bu fekkente ni yoroo la loolu. dénkuñu la ko sa yoon nekku si. te bu fekkee wax moo la dugal kaso da ngay baax bàyyi xel la nga doon wax parce que ku ne xam na ni waxoon na fa ak wax tojaanga ba dugg kaso man mi maa ko si génne. ba ma koy dem di ko seeti. man ak Assane Diouf ñu ñaar kese ñoo ko seeti ci kaaf bi. ci kàddu yooyu mu yëkkati woon ba may téléphone Alassane Ouattara. mais ci mbirum président de la République. waaw ba may téléphone Alassane Ouattara. di def fii 100 point de presse pour que maanaam génn Birame Souleye Diop ci jafe-jafe yi waaw jotoon naa ministre conseil Alassane Ouattara waxtaan seeg moom affaire boobu parce que dañoo waxoon ni dafa tooñ maanaam jiitu réewu jàmbur. woo si Macky Sall woo si président assemblée nationale dem seeti groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dem seeti groupe parlementaire bi nga xamante ni maanaam mooy wàllu dox si tànk yu am solo xam nga tax ma def ko. jëmi Ousmane Sonko. te moom pourtant bi ma ko seetee lan laa ko wax mu ne ko dama la mere woon mënuma lu tax ma ne ko yéen dañoo bokk assemblée nationale bii man ak yéen ñu xeex ba ak si fii nii sama yaay gaañu ma gis fi ku nekk ba mu des groupe parlementaire Yewwi Askan Wi mënuma damaa juum. moom Ousmane. moom Birame Souleye. yow mën nga gis nit koo xamante ne même bu fekkee bu sequ leen dara nga nekk député. di liggéey ak moom ngeen xamante woon démb te doog a ñëw mu défendre sa patron ba dugg si kaso. yaayam faatu sa patron ñëwul jaale ko yow ñëwoo jaale ko te bokk ak mu assemblée nationale loolu foo ko mën a def manque concentration la loolu lépp bokk na si sama digganteem jafe-jafe yi ma ak ñoom parce que nit nag jëmën bokkul dëgg wax fenn parce que ñoom amulul mën a yokk mais bu ñu ñëwee day mel ni man maay seen noonu assemblée parce que li ma Sëñ Tuubaa defal moo leen neexul moo tax yenn kàddu yi na ko arrêté te focus ci leen ko dox pétrole gaz ak mbirum courant bi na xool nu mu gën a yeeyu pour wax askan wi lam fa fekk ak fan lañ toll c'est sun bi exploité pétrole bi gaz bi ñaareel bi 2016 laa dégg Ousmane Sonko ne ñi ngi manqué pétrole bi ak gaz bi di ko yóbbu léegi na wax moom 2016 boobu noonu lan doon manqué di ko yóbbu fan lañ ko doon yóbbu ak yan batu ñoo ko doon yóbbu ak lan waxtu ñoo ko doon yóbbu ak xaalis bi fan la jaar loolu lañ koy xaare alors voilà passeport diplomatique yi kii di Adji Mergane Kanouté nekk député à l'Assemblée nationale bokk ci groupe parlementaire Benno wax na ci doon voyager dem ba ci Assemblée nationale mu jàpp ni boo nekkee ministre sortant donte léegi nga def passation de service ak un ministre entrant waratoo mën a bénéficier ci lii di passeport diplomatique yi passeport diplomatique xam nañ ne ministre da koy yore député à l'Assemblée nationale da koy yore mu daal di invité ñi nga xamante ne ñoom ñooy les tenants du pouvoir actuel à la retenue mbirum passeport diplomatique boobu daanaka du coow lu bees parce que déggoon nañ fi coow loo xam ne amoon na ci assemblée nationale bi ñu ciy wax mbirum fraude ak yi ni mel lan mooy sa jàngat ci mbirum passeport diplomatique yooyu nga xamante ne jamono jii nii vraiment mu ngi soulever ay critiques ak commentaires yu bëri ci espace politique bi. waaw xam nga mbirum passeport assemblée diplomatique ci dafa bëri coow. dafa bëri coow parce que boo xoolee. nguur gu nekk rek bi nga ñëwee am nga problème passeport diplomatique. jamonoy Abdoulaye Wade jamonoy Abdou Diouf jamonoy Macky Sall. ba ci ñoom ñi. xam nga ñoom dañoo jàpp ni passeport diplomatique dara la fekk du dara. benn fóor bu ñu jëfal nit koo xamante day liggéey réewam. ndax tey kilifa diine dañ koy am. opérateur économique dañ koy am. tey député yi ni nga ko waxee noonu dañ koy am ak seen jabar ministre dañ koy am. léegi lan moo war maanaam gouvernement bu fa ñëw bu nekk rek première coow li ngay njëkk am mooy affaire passeport diplomatique mooy affaire fayanto yi ngay wax noonu day tàmbali dikk. parce que ba barki démb. am nañu dëkk Touba ñoo xam ay kilifa diine ay kilifa diine yu dëkk Touba juróom-ñaari nit yoo xam ne déposé nañ seen passeport diplomatique ñu bale ko ci ay kilifa diine la yoo xamante ni si nguur Macky Sall nga amoon ñun ñoo ko bloqué régime bi fi nekk nii tey seen passeport diplomatique ñi ngi si ministère affaires étrangères loolu moo tax may laa si biram Bassirou Diomaye Faye ngir kam mu wax ak ministre bi Yacine Fall xam naa ko bu baax ministre des affaires étrangères parce que man ak moom ñoo bokkoon ànd def benn combat contre Aliou Sall ci Nations Unies muy taw bu fàtt loolu man ak moom ñoo bokkoon combat bi jóge maanaam New York dem di déposer li nga xam ne mooy suñ plainte
combat bu mas a def bitim réew man ak moom parce que ànd nañ ko rawatina Amérique. Yacine moom xam na ma xam naa ko. kon nañu fexe ba kilifa diine yi cër bi ñu amoon comme ni ma la wax noonu. ñu bañ a tàbbi ci li Macky Sall doon def di nangu seen passeport yi. ndax tey boo nangoo passeport ancien ministre bu kilifa diine ñëwee passeport am doo ko renouveler. mais est-ce que ministre bu nekkatul ci fonction également xel nangu na yu baax xam nga bu ne ministre bu nekkatul ci fonction xam nga ministre de la république xam nga ministre de la république. au moins bu dee benn bis liggéeyal nga ko maanaam ci réew. te ñi ko am ñaar fukki ministre ak juróom-ñett ba fanweeri ministre mun ñu ko passé ci ancien ministre loolu wàññiwul dara. mais nee nañ am na ñoo xam ne dañ ciy business. lijjante ko justement di ci def ay fraude. waaw ñooñu ñu koy def yoon da leen a war a topp. bu fekkee ministre dañ koy def laa wax mais yow da nga wax ne ancien ministre war na ko man ancien ministre war na ko am. parce que ku liggéey sa réew ba wàcc war na sa réew am na lu mu la waral xanaa te loolu ab sa kese la du dara. ndax xanaa ministre yi nga xamante ñoo liggéey seen réew passé nañu tey am passé du di si def lu dul noonu parce que ñun ñi xam dañoo nekk ay député man bi may njëkk a tukki 1999 laa tukki man pourtant man bi may tukki maa ngi amoon maanaam fóoru passeport Sénégal. Mawlaya Sall. 10e édition Prophète Mohammed Day in America samedi le 20 avril 2024 ci New York ngën ji mbindeef yonent yàlla Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ci bésu ñaar fukki fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mouhamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bésub jullit yépp di ci woo jullit yépp di ci woo autorité étatique yi di ci woo diplomate yi di ci woo mbooleem daayira yi di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique Prophet Muhammad Day in America ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York 740 Delafield Avenue Staten Island New York. na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ittee bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad woo leen imam Mouhamed Sakho ci 347 596 2036 wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381 bu dee soxna Soda Thiam mu oote leen ci 917 600 0082 mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720 wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359. Prophet Muhammad Day in America ñu ciy woo mbooleem jullit yi.